أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk bàyyi xel seen jotaayu albidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom boole ñu ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu albidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibi seenu dongo Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombé suñu jotaayu téeméer ak juróom fukk ak ñeent nu nekkoon ci baabu nafaqa muy buntu dundal muy dépassé jëloon nañu ko ba toll woon fii borom téere bi di waxee ni walaw saafarat lil ajji aw maridat aw abasatu aw lahu qad obisat foofu la ñu tegoon suñu baaraam ci dundal gi nga xamante ni bi moom la góor gi war a dundal nga xam ne dépasse bi moom lay war bokk na ci ndaw sa bu aji woon màkka sax dund ga ba tey wàccut te koo war a def waaye góor ga bu tooñee ndaw sa baalu ko bu yóbbu ko ci yoon ba yoon tëj ko itam tiiwut góor gaa war a wéy di ko dundal ndaka noonu su fekkente ni ndaw saa tooñ góor ga ba góor ga yóbbu ko ci yoon denc ko baaxoo wuñ ko gis waaye mën naa am lislaam prévoir la wax dëgg yàlla nag la ko yóbbu ci yoon rek mooy sam noonu ñaare xëy na ñun sunu société moo tëddee noonu waaye nag lii moom droit l'islam la waaw loolu moom lu manu la kon bu fekkonte ni jigéen jaa tooñ ndaw sa góor ga ba góor ga tëj ko itam teewul góor ga moo ko war a moom ci boppam moo ko war a dundal moom ci boppam moo ko war a jox dépasse bi nga xam ni moom lañu seqoon du tax mu dagg mukk moo ko war a jox ba léegi foofu lañ taxawoon nu war a wéyal nag ba tey ci dundal gi ñoo war a tam la ci wa yusqitu tey infaaqa akluha maahu aw manuha moo tax ma ne wa yusqitu day rotal al infaaqa dundal gi akluha lekka maa ànd ak moom fii nag day rotal la wax daf laa waxoon ne la jigéen ji jabar ji ci boppam jëkkër ji moo ko war a dundal waaye nag su fekkente ni jëkkër ji wut naw ñam ba jabar ji lekk ca rek dund ga wàcc na ko su fekkente ne ñooy dem restaurant wala sandwich lañ jënd wala nangam ñoo xam luñ jënd fonde la cere la ñu lekk ko kon boobaa bu ko lekkee rek dépasse wàcc na ko ndax dépasse ba mooy mu dund rek la ca soxla woon kon nuñ mën a def ba dund baax na aw man waa wala ak tereb istimtaaw ak bànneexu aw mu jaamaa wala sëy maanaa su fekkente ni léegi ndaw si ci boppam maanaa jabar ji daal lànk ni jëkkër ji du bànneexu ci moom du jonjog moom du fóon du raay kon su boobaa jëkkër ji waratu ko dundalati waaye su lànkee itam ni du sëy ak man du am ak man rapport sexuel itam jëkkër ji waratu koo dundal benn dépasse waratu ko ci moom kon mi ngi noonu waaw kon ñoom ñaar su fekkente ni bokk nañu lekk ba suur dépasse ba wàcc na ko moo xam fu ñu mën a lekk ji kon su boobaa jawwurtu mu koy jox leneen su lànkee nag ni du bànneexoo ci moom wala mu lànk ni du sëy ak moom ba tey itam dépasse bi wàcc na ku góor gi aw xarajat wala mu génn moom jigéen ji ba xayri isnin ci lu dul ndigalam wala yàqara te deman li raddexa ci delloom maanaam jigéen ji daa génn te góor gi mënatu koo delloosi maanaam mu jigéen ji mënu ko delloosi te ba muy génn xëy na amul ci ndigalam mu génn te góor gi mënatu ko delloosi ba tey dépasse wóoru ko góor ga dépasse wóoru góor googu waaye fekkee ne góor gi ko jox digal nag kon yaa ko war a jox dundal fu mën a nekk su fekkente nag joxoo ko ndigal te mën nga koo delloosi kon itam yaa ko war a jox dépasse gannaaw mën nga ko delloosi kay kon day mel ni yow yaa ko jox ndigal kon ba tey yaa ko war a dundal isa lam taamila su fekkente ni nag jamono yi muy génn ëmbul waaye su fekkente nag ba muy génn daa ëmb doonte tàgguwule itam yaa ko war a dundal doonte tàgguwule yaa ko war a dundal ndax ëmb bi mu ëmb moo tax nga war koo dundal su fekkente nag daa ëmb bu lànkee itam ni du bànneexoo ci moom wala mu lànk ni du sëy ak moom teewut yaa ko war a dundal de ba tey dund ba du la wàcc yaa da lay war de ndax ëmb bi nekk ci biiram moo tax dund ba du la wàcc loolu mat naa xam
wa yasqutu day rot ba tey itam al infaqu dundal an dëhëriñ ci jamono madaa joo xam ne wéyoon na bi faqriñ ci ñàkkam maanaam su fekkente ne ndaw si góor gee ko war a dundal waaye nag jamono yii ñu toll yurut amut lu mu ko dundale kon diggante bi nga xamante ni bii maanaam yurut lu mu ko dundale diggante boobu dépasse da koy wàcc bu demee nag ba am nag kenn du ko wax ni jamono yële passé amoo woon kon da ngay fay la nga dundaloon la nga war na dundal da koy wàcc bu lu may nag in lam yàqal bu fekkee dogaluñ ko bil xadaa ci atte xam nga jàngoon ko ca gannaaw bu demoon nag ci attekat nag moom ba mu atte ni léegi dee ko jox nangam par weer wala par bis nangam nga ko war a jox kon soo fekkente loolu xas naa am bu góor ga ñàkkee itam du ko wàcc saa su amee rek da koy fay su fekkee nag attekat nag attewu ko xam ni diggante ba mu ñàkkoon la woon moom yorul lu dépassé su amee itam fay du ko ca fekk waaye nag c'est que dañuy dem ci attekat moom ba nu dogal loolu kon waaw da nga koy fay wan fiq na ngay dundal alayha ci moom fii talaka ci passé radian yi boo xam ne passé payle la nag maa kaswaten ànd ak ko daay wa maskane ak dëkkuwaay bi wuson yi ci kattan ga nag mooy na nga ma ne maanaam su fekkente ni góor daa yor jabar fase ko fasem payli nga xam ne benn passé la wala ñaari passé la kon le fekk mi ngi nekk ci idda jooju góor gi ci boppam moo ko war a dundal moo war a dundal jabar jooju moo ko war a jox ko daay li mu sol moo ko war a jox dëkkuwaay bi mu dëkk itam moo ko war a wutal ci kem nam ko mane xam nga ñun ñaare wax dëgg yàlla doxaluñu lislaam ndax ñun da ngay fase nit rek bàyyi mu wëy bàyyi mu dem te moo ne nag fase ga taxagul mu jeex de boo ko fase yaa ko war a dundal yow sa jëmmi boppam yow yaa ko war a wutal lu mu woddoo yaa koy xottil yaa ko war a solal yaa ko war a jox muy lekk yaa ko war a dëkkal itam waaye nag ñun bu ñuy fase dañuy mer moo tax mun noo fase mi ngi noonu waaw ay lu ma tabaay xel la kon moo xam këram la wala da ko luyeel lu mu ca mën a doon nag na ko def rek nam mane yi tamit fekkete ne yoru kër te mënta luyee soo waa wàcc na ko nag su waa da koy daal di wàcc nag wan feex na nga dundal alal xaamili ci aji ëmb duunal maskani ci lu dul ab dëkkuwaay jigéen ji nga xam ni daa nekk ku ëmb moom nga fase ko kooku moom la war ci yow mooy nga jox ko dépasse moom waaye nag wutal ko fu mu dëkk moom maanaa boobaa moom du doon lu la war waaye nag dépasse moom du la wàcc mukk jigéen ji nga xamee ni da nga ko fase mu dog nga xam ne da nga ko fase ñetti fase kooka moom déetoo ko wutal ab dëkkuwaay waaye nag yow ci sa jëm bopp yaa ko war a dundal ndax ëmb bi nekk ci sa biir bokku nag ak jigéen jële maa wax nag yii wala bi xol xen donte ci sumu koy la maanaam ndaw si daa jox jëkkër ji nangam ci alal tam wocc ko xam nga loolu waxoon naa la parce que dog la ne la amul pay li su fekkente ne mu ëmb tey tam jëkkër ji ko war a dundal ba fekk muy am dog aw talaaxin wala am passé bàyyi nin mu dog parce que nga passé mu dog parce que moo xam ne parce que mu dog la itam maanaam doonte sax matul ñetti passé kon su boobaa itam su fekkante ni daa ëmb doonte sax mat na ñetti passé laa te bu ëpp ëmb itam téewul góor gi moo ko war a dundal fekkente ni mu ngi ëmb booba wam naa na nga tere wala bi xam liñ doonte ci ëmb la man koo xam ne tulaan dañuy rëbbonteeg moom maanaa jigéen ji nga xam ne daa rëbbonteeg jëkkëram ban dem ci kanam attekat bi mu atte ko ba tax seen diggante doonte daa ëmb itam teewut góor gi du ko dundal maanaam du ko dundal mukk ndax léegi diggante bi daa jeex tàkk ndax ëmb bi kenn du ko dul yéegal ci góor gi boobu ca rëbboo la wa saw jatin ak mayti ak jabaram néew maanaam jëkkër ji su fekkente ni daa faatu bis ba mu faatoo rek la ko dépasse am wàcc maanaam léegi dépasse wàcc na ko laakin waaye nag tas ko nu day dëkk de bu dee dëkk waaye nag moom mën naa dëkk ci kër gi nag moom waaye nag dépasse moom kenn di laal alal góor daan da ci dépasse moom déedéet mu xasee faatu jeex na bu dee nag kër gu mu dëkk la woon nag wala mu luyee woon ko kon da fekk fay na ba mat kon Tuuba mën na faa dëkk ba mu ji ba iddaam jeex waaye dépasse moom wàcc na ko kon soo waa rek dañuy gaaw miraas ko rek kenn ku ne jël sa wàll nga mën caa dund in naqada ndeem teew na asaw jëkkër ja alkira luyas min xam lu mawti njëkk deega aw milk wala moome loo ñeel ko fi asli ci cosaan la maanaam su fekkente ni jëkkër ji daa fayoon luyaas ba luyaasu kër ga da ko fayaat laata muy faatu luyaas bi diggante bi mu ko fayee xëy na mat na at wala mat na ñaari weer wala ñetti weer waa xam diggante bi nga xamante ni bii mën na fay nekk rek wala jëkkër ji daa nekk jabar ja daa nekkoon ci kër goo xam jëkkër jaa ko moom kon tam teewut su boobaa jamono mi muur rek mu nekk foofa moo xam fan luyee la moo xam këram la ba kera iddaam di jeex su bëggee dem wa yalzamu day war azawjatu jabar war a jaay akum fasem payli irdaaw tifliha nampal seeni xale
maanaa jabar ji moom ci boppam moo war a nàmpal doom te kenn du ko fay dara. jigéen ji nga xam ne dañ ko pasem payli benn pase la wala ñaari pase la kooko su amee doom ja moo ko war a nàmpal te kenn du ko fay dara. siwal ali lu dul nag koo xam ne daa kawe daraja koo xam ni xëy na daa kawe daraja ba du man nàmpal xëy na ñu bokkoon ci xole si nga xam ne daaw ñu nàmpal ak yee ca aje waaye lii moom dëgg yàlla Cheikh Ahmad Tidiane Sharif moom daa mel ni opposé woon na ci lii ndax nee na woon moom jigéen mënta toll ci dayoo foo xam ni yegg na fa te du mën a nàmpal maanaa doomam jooji waaw te du mën a nàmpal doomam jooji kon loolu moom daanaka dara gën ko doon ay kii la rek ay caaxaan la rek waaye yéen nag kawe daraja ji moom ba doo nàmpal sa doom ndax kawe daraja déedéet. aw fi ba taatin moom itam wala ci pase mu dog maanaam jëkkër ji pase jabar ji pase mu dog te itam bu wekk na maanaam jabar ji di nàmpal ba tey itam ndaw si su ko neexee lànk ni du ko nàmpal wala mu ni ko da nga may fay ma da koo nàmpal ndax pase ma day pase mu dog kon du boobaa day am dëgg da nga koy fay baa nga fay keneen mu nàmpal ko rek. xay su laa yarda foo xam ni du nangu asabi yu gone gi ziran nday njaabal su fekkente ne nag beneen jigéen ju ko nàmpal bu dul yaayam nangu ko moo tax mu ni si waa bu du moom aw bi adamin wala ci ñàkku baay ga ada abi wala ci ñàkk baay ga fekkente dañ ko pasem payli jigéen ji dañ ko pase mu dog laa bëgg a wax parce que mu dog lañ ko pase nga xam amatu fayli waaye nag doom ji nanguwul kenn nàmpal ko ku dul ndeyam kon su boobaa itam yaay ji ci boppam moo koy nàmpal te kenn du ko fay dara su fekkente ne nag baay bi daa amut ñàkk na baay bi daa war na fay waaye ñàkk na kon su boobaa tamit dañuy ñëwaat yaay ji ni ko yaa koy nàmpal te kenn du la fay dara. war jiana nga delloo alal tifli ci xale bi bi maa ci la an faqa dundal na ko bi maa fi maa lii ci alalam almaalumi jëj ñu xam in xalafat ndéem ngir njëkk xale bi nga xam ne yow yaa ko yor doon ko dundal su fekkante ne xale ba daa amoon alal li nga ko doon dundal ci diggante bi man ngaa dellu si waat ñu fay la ko waaye tamit na fekk ni maanaam yow mi nga xam ne dangaa yor xale boo xam ne ab jàmbur la ci yow laa bëgg a wax doonoo baayam doonoo daram danga koo yor di ko dundal waaw kay loolu laa bëgg a wax kooku sariya wëralul ci yow nga war koo dundal kon loo ko dépassé ci moom bu la neexee nga fay ko fay nga nag am na ay sart day fekk itam baayam am alal xale damay jégalu xale bi am alal maanaam mu doonoon ab jirim te xëy na xale bi amoon na alal te ay alal jee itam mu ne lu mel ni ay kër laak ak yejaaje kon faaw ñu jaay ko man caa dund wala tamit xëy na alal liquide la woon ak ñu demee tey itam na ñaareel sart bi itam na nekk itam kiy dépassé na xam alal ji mu dépassé nu mu toll maanaam alal ji nga xam moom lay dépassé ci xale boobu jamono ji mu koy dundal na am alal jam ca def ñaata la da ko war a xam te itam na xam alal ji mu xale bi am da caa mënagul a jot te itam na maanaam ba mu koy defu ko woon ngir yàlla waaye da koo defoon maanaam ngir fay ku ko waaw boobaa des na ko fay waaye fekkoon na da koo dépassé jàpp ni moom mii xale bi daa ñàkk wala boog moom xam na ni xel sa xale bi yorul wala baayam yor na waaye nag da koo dundale rek ngir wut ci ngërëmal yàlla su demee ba xale ba amaat alal joti alal jom joote ñaan di desuwaat naan da nga koy fay du mën a nekk boobaa du am sañ-sañ bi waaw kon fi muy amee sañ-sañam rek mooy mu bindoon ko wax ni lii may mu yéene woon ni lii ma koy dundale daal su xale bi màggee ba jot ci alalam joojee dama koy fay waaye nag soo ko defee ngir yàlla kon su boobaa kenn du la ca amal ak fay kon loolu moo jeexal buntu maanaam dundal soo léegi incha allah nag ñu ubbi beneen buntu di baabul xadaana ñi ngi jégalu ba nga xam-xam yi tubal leen wax ñu ruddi la lislaah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu